daa wax ne bépp jullit boo xam ne rek ñaan na ci yàlla ci menn mbir yàlla dana ko nangul la mu ñaan. bokk na ci gaaw lool ci génn nit ki ci ay xat-xata ki njàqare ki musiba. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. ñaanuk yonent yàlla yunus googu ci alxuraan daa bokk ci ñaan yi ëpp doole ci pajuk aajo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaanuk sama mbokkum yonente mi di Zunnun mooy yunus te mu ñaane woon ko te booba ma nga ca biir jën wa. daa wax ne bépp jullit boo xam ne rek ñaan na ci yàlla ci menn mbir yàlla dana ko nangul la mu ñaan. bokk na ci gaaw lool ci génn nit ki ci ay xat-xata ki njàqare ki musiba. Saadu dafa nettali ne danoo mas a toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ma ndax duma la wax loo xam ne kenn ci yéen bu nekkee ci njàqare wala am musiba ci musibay àdduna yi bu ko waxee ñaante yàlla rek yàlla wuññul ko lépp. ñu ne ko ahakay ya rasulallah mu ne duhaa u Zunnun ñaanuk yonent yàlla yunus gi te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.